الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل فأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة ياسين مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنزل آباؤهم فهم
غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم صدا ومن خلفهم صدا فأحصيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون صدق الله العظيم. xam ne di sant sama doom yi association yi fi nekk ak taalibe yëpp ñaan subhaanahu wa taala yàlla ne dimbali nekk ëllëg kilifa bu rëy barke wa salaatu faatiha ku fi ñëw yàlla na ko yàlla fay ku bugg ñëw te ñëw amul jot ñëw yàlla na ko yàlla fay parce que daanaka lii mooy ziyaar barke salaatu faatiha maa ngi leen di sant bëgg ma sori affaire ba ñaan jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jël nuyoo bi di ko jox kilifa diine yi nekk tey ci salle bi ak responsable chef de service yi nekk fii yëpp. donc comme ni ma ko doon waxee rek donc damay commencer présenter xam na am na ñenn ci sëriñ daara yoo xamante ne dañuy déggante rek par téléphone. mais jotuñoo gisee donc man maa ngi tudd Soir du Soirée man maay njiitu association Soif Femme donc ki nekk sama wet moom mooy association Soif Femme bu Malem Hodar donc moom dafa jógee Malem Hodar ñëw Kaffrine mu ngi tudd Sophie. donc maa ngi remercier d'abord bépp partenaire boo xamante ne ni jàpp na tey ci réalisation bi ñuy def parce que tey bu ñu mënee dara c'est grâce à ñoom. donc partenaires yi ñi toogee ne yëpp ñu ngi leen di remercier mooy Big Soldier Eva Salut Business Kaffrine Solidaire association Aidons les Talibés donc Chachamina Business ak yeneen partenaires yoo xamante ne dafa signaan di nga koy mottali. waaye nag sama remerciement du ma ko yemale foofu dama koy jàllale ba dem ci sëriñ daara parce que lii suñ ko mënee c'est grâce à ñoom ñoo ñu yaatal seen bunt ba ñooñu ñëw jël seeni ndongo daara mën leen a solal mën a aussi réaliser seen rêve. di remercier aussi chef de service yi nekk fii mooy direction de la famille bi madame Khady Diouf moom mu nekk ndongo daara boo xamante ne nii lépp lu jëm ci ndongo daara da ko ci def muy conseillère ci mairie ba. di remercier aussi la présence de mes parents di remercier aussi la présence de madame le maire madame Astou Ba. donc di ñaan yàlla mottali cérémonie bi ñu commencé ko ci alhamdulilahi rabbil alamin bismillahi rahmani rahim yeggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf. billahi minash shaytanir rajim bismillah.